di leen jaar di leen fàttali yéen seen canal info et astuce canal bi leen defal wàllum tutoriel ak astuce yi jëm seen téléphone Android ak seen machine ordinateur tey dañoo dikkaat ci suñu 4e vidéo bu Word suñu 4e vidéo formation Word defoon nañ ci première ba bii mooy 4e bi ma lay ñaan yow mi seeram vidéo bu fekkee abonné ko dugal ci chaîne bi nga abonné activé ko notification bi moo ñi may doole ñuy def yeneen vidéo yu am solo tey dañu ñëw wan leen nan ngeen di def ba créer ay tableau ci Word. tableau boo ko déggee mooy loo xam dafa war a am ligne am colonne boo ko déggee mooy luy war a am ligne ak colonne léegi dañuy dem créer benn tableau ak wane nan lañ ci bindee ci benn tableau ak nan lañ ciy supprimer léegi ñu dem lancer suñu programme moo xam Word 2003 la wala 2016 wala 2013 wala 2021 man nag 2003 bi laa yor lan moo tax ma utiliser ko puisque moom moo gën a simple ñu def ci ay vidéo mu gën a comprendre léegi dañuy dem lancer 2003 bi ñu def démarrer ñu bind Word bu la neexee fi lañ koy jaaree bu la neexee ñëw ci barre des tâches moo nekk nii ci suuf gis ngeen ko nii léegi dañuy ñëw lancer 2003 bi parce que moom moo gën a simple ñu mën ci def vidéo léegi suñ duggee automatiquement dañuy ñëw tëj fii nii office online bi boo seetaanee première vidéo bi da ngay comprendre office online bi dañ koy tëj parce que soxlawuñ ko suñ ko tëjee day gën a yaatal document bi léegi ñëw suñu créer tableau am nañ deux possibilités mën nañ ko jaaree par la barre des menus wala ñu jaaree ko par la barre des outils standard. bu fekkee seetaan nga première vidéo bi di nga comprendre bari ndax expliqué woon naa ko ci première vidéo bi ak ci deuxième vidéo bi je pense que léegi dañuy ñëw ci tableau gis nga nii day ñëw ci barre des menus bii mooy barre des menus bu fekkee dañ ko créé ci barre des menus ñëw cliquer ñëw insérer daal di ñëw jël tableau léegi suñu jëlee tableau fii lenn moo ñu fi ñor mooy nombre de lignes ak nombre de colonnes kese lañ fi soxla nombre de lignes nombre de colonnes léegi bu fekkee 5 lignes la ñu wax 5 lignes la ñu wax ak 4 colonnes 5 lignes 4 colonnes damay ñëw fi mu def 4 nombre de colonnes ma def ko 4 def wàcc ci suuf cliquer ci suuf fii fi mu def nombre de lignes ma supprimer ko ndax 5 lañ ma wax ma def 5 bu fekkee 25 lañ ma wax ma def ci 25 daal di ñëw bës ok gis nga damay am nombre de lignes nombre de colonnes nombre de lignes gis ngeen damay am nombre de lignes mais dafa xaw a bëri kon nañ koy wàññi ma sélectionné ko bu ma sélectionné tableau bi damay ñëw fii. day ñëw boo taxaw fii rek gis nii daal di sélectionné daal ba supprimer sa clavier léegi damay ñëw tableau ma ñëw insérer 4 colonnes laa soxla 4 lignes damay ñëw def 4 colonnes ñëw ci ligne def 4 lignes daal di bës ok bu fekkee Word 2013 2016 2020 yooyu yëpp nii la mel day ñëw ci insertion wala nga dem tableau fii nii la ñuy créer benn tableau par la barre des menus léegi dañuy créer benn tableau par la barre des outils standard. barre des outils standard moo nekk nii mooy barre bii nii léegi dañ ciy créer benn tableau ñu jaaree ko fii la ñu ñëw gis nga fi ñu def insérer un tableau ñu cliquer mu laaj ñu nombre de colonnes nombre de lignes am nañ ins bi am nañ 4 colonnes 1 ligne 4 colonnes 1 ligne léegi mu ñëw 4 colonnes 4 lignes yaa ngi gis 4 colonnes 4 lignes ma sélectionné gis nga même tableau bi am nii moom la amaat fii moom laa si am nii moom la amaat nii la ñuy créer benn tableau. par la barre des menus ak par la barre des outils standard léegi dañuy ñëw expliquer leen nan la ñuy supprimer tableau bi nan la ñuy supprimer tableau suñuy supprimer tableau dañuy ñëw gis nga nii boo taxee fii souris bi nii ni ma taxee nii di yëngal nii léegi boo taxee rek automatiquement dafay am benn croix bi ñëw ca kaw ci angle bi ci gauche moo nekk nii fii nii angle bi gis ngeen ko nii gis nga boo nekkee ci biir tableau bi day ñëw gis nga boo nekkul ci biir tableau bi moo tax su mu duggee ci biir tableau bi automatiquement day ñëw dafay afficher léegi ma ñëw cliquer mu sélectionné tableau bi yëpp ma daal di ba supprimer ci sa clavier gis nga mu yéeg bi nekk suuf mooy yéeg léegi ma ñëw sélectionné waat deuxième bi ma ñëw cliquer fii daal di ba supprimer mu deñ noonu la ñuy sélectionné tableau noonu la ñuy supprimer tableau léegi dañuy dem créer benn tableau après nag ñu saisir benn texte ci biir tableau bi dañuy saisir benn texte ci biir tableau bi léegi dañuy créer benn tableau pare d'abord ma njëkk a créer benn tableau boo xam ne benn ligne la benn colonne ma ñëw insérer benn ligne benn colonne. benn ligne benn colonne daal di bës ok daal di ok gis nga léegi benn ligne benn colonne ma daal ci bind facture exemple facture laa ci bind léegi facture bi damay sélectionné tableau bi newoon nañu tableau boo ko bëggee sélectionné dugg ci biir ñëw ci croix bi daal koy cliquer léegi ma centré ko jàngoo centré bu la neexee mais mbind mi lañu sélectionné ci biir mbind mi ci biir lañu sélectionné daa koy def centré mbind mi ci biir lañu sélectionné daa koy def centré léegi suñ ko centré
ñu sélectionné mbind mi ci biir bu ñu ko bëggee sélectionné nag day ñëw fii lay ñëw gis nga boo gisee ñaari souris lay doon bii dafay am flèche bi jëm à droite à gauche à droite lay jëm beneen ñun ñëpp à droite lay jëm mais bii day noir bii blanc gis nga bii blanc la bii noir léegi bii noir bi mooy sélectionné li ci biir ma sélectionné ko yokk taille bi def ko gras yokk taille bi am 20 c'est bon léegi ma ñëw cliquer ci suuf daal bës entrée pour que ñaari tableau yi am soriwante ma ñëw dem insertion tableau insérer tableau ma sélectionné 4 colonnes 5 lignes 6 lignes daal di bës ok léegi si 4 colonnes yi benn bu ne dama ciy bind li ci war a doon bii ma def quantité day ñëw fii su ma bësee nag su ma bindee pare am na ci seen clavier fi ñu def tab TBA tabulation moom la ñuy bës soo ko bësee day jógee ci case boobu noonu ci colonne bi ñu nekkoon di yóbbu ci beneen colonne bi ñu def désignation ñu def tabulation mu yóbbu ñu ci beneen case bi ñu def prix unitaire ñu tabulation mu yóbbuwaale ci beneen ñu def prix total léegi am nañ li ñu soxla léegi dañuy remplir rek léegi su ma remplir def quantité ma def 12 tonnes de ciment par exemple laay jël prix bi ma def 75 000 exemple rek laa jël jàpp ma benn prix total 12 multiplié par 75 000 calculer ko puisque Word du calculer mukk Excel moom mooy calculer après dinañ def ay vidéo ci Excel muy doon bu calculer Excel machine léegi fii ñu dem defaat ñu def 5 kilos fer 5 kilos fer def kilo 50 000 exemple rek la ñuy jël ñu jël 250 000 léegi lii rek baax na exemple yi doy na léegi damaa soxla désignation bi dama koy sélectionné yokk taille bi su ma yokkee taille bi def ko gras aussi def ko 16 gis nga dafay rëy ba soxla mu léegi damay ñëw wàññi case bii case quantité bi parce que dafay nekk du bëri ma ñu wàññi su ma ko wàññi fii laa ñëw cliquer rek xëcc mu topp ma automatiquement tonne ciment dafay xaj c'est bon léegi dañuy ñëw expliquer leen nan la ñuy def ba sélectionner benn colonne ak nan la ñuy def ba expliquer leen nan la ñuy sélectionner benn ligne bu fekkee colonne lii mooy colonne yi mooy lii yi taxaw nii su ma soxlaa sélectionner benn colonne damay ñëw ba tiim colonne bi rek gis nga su ma ñëwee tiim colonne bi nii rek gis nga su ma defee clic gauche day sélectionner colonne bi ma changer police bi changer couleur bi bu la neexee couleur police bi def ko rouge day changer couleur bi bu dee lii damay ñëw ba ligne bi dëng nii rek ma sélectionner daal di changer couleur bi mën naa changer couleur bi moom it def ko bleu d'accord nii la ñuy sélectionner lii ak colonne bu fekkee nag damaa li ma def nii rafetul mu bokk ko supprimer damay ñëw sélectionner tableau bi yëpp parce que lu ma supprimer leen mais tableau laa supprimer tableau bi léppay dañ nii lañu supprimer benn tableau c'est bon. allez gars yi bu leen di fàttali abonné activer cloche de notification yi may ñu benn commentaire ak benn like bu fekkee vidéo bi neex na leen allez ba beneen vidéo incha allah.